sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziare c'est Al Khadim Vision. Tey on va parler visa en général. Wala kon naka la ñuy demander visa Schengen ak yan papier nga soxla. Balaa boobu nag ñu ngi leen demander ku abonné gul nga abonné. Alors pour le visa, quels sont les papiers demandés? Comme yan papier la ñuy laaj booy demander visa. Bis njëkk mooy nga remplir formulaire de demande de visa bi, que ça soit mu nekk France, moo xam mu nekk Belgique wala Italie, moo xam mu nekk feneen. On parle d'espace Schengen en ce moment. Voilà, fu mu mënti nekk ci espace Schengen bi, loolu ngay njëkk a def mooy remplir formulaire de demande visa bi. En ligne lay doon nag, mais remplir nga formulaire bi ba pare. Bi ci topp mooy passeport. Avant que ngay demande visa ci réew mu mën di nekk ci espace Schengen, mu nekk France wala Belgique wala dara, sa passeport dafa war a valable lu mu tuuti 6 mois. Bu fekkee visa tourisme maximum mën nañ laa jox lu mu tuuti 3 mois. Donc kon passeport bi war nga ko xool balaa muy expiré, dina mat 6 mois. Bu fekkee 5 mois moo ci des mënoo déposer, ndax mën naa nekk motif de révise. même bu nekkee 4 mois tamit kazalika. Donc minimum passeport bi bala moo expiré na mat 6 mois. Alors ñu jàll ci troisième bi. Bu fekkee ne dangay voyager yaay garanti sa bopp, dangay joxe sa carte d'identité bu fekkee Sénégal nga nekk. Quatrième bi mooy prise en charge. Booy voyager danga war a justifier ne mën nga jël sa bopp en charge, comme mën nga jël sa hôtel, gérer sa dund, say déplacement. Bu fekkee tamit garanti wut sa bopp, yow ki lay garanti moom war naa justifier loolu, comme boo dikkee lépp li war si yow nañ ko mën via comme sa bulletin de salaire, wala moom tamit garant bi bulletin de salaire am, wala compte bancaire wala extra. Même aussi danga war a justifier tamit fan la xaalis bi di jógee. Loolu moo tax parfois ñi laajte attestation de travail wala bulletin de salaire wala compte bancaire, même ay papier de commerce. Beneen bu ci topp mooy assurance voyage. Assurance voyage mooy lan? Mooy réservation billet ak lu demee ne réservation hôtel. Assurance de voyage mën nañ ko amee ci agence de voyage yi. Nga am réservation billet aller ak retour. Réservation billet nag ça veut pas dire que ne da ngay jënd billet, mais da ngay réserver. Réservation hôtel aussi da nga ko war a am, ak ñaata jour ngay def ci hôtel bi. Alors après yow bu fekkee yow salaire fonctionnaire nga, danga war a représenter lettre d'employeur plus carte sécurité sociale, ak tamit autorisation de congé, relevé de bancaire 3 derniers mois, plus tamit dernière fiche de salaire. Loolu noonu bu fekkee yow salarié nga. Mais bu fekkee ne yow profession libérale nga, par exemple mu nekk commerçant wala dirigeant de société, donc foofu li ñu lay laaj mooy copie registre de commerce ak relevé de bancaire 3 derniers mois. Foofu sax ñoom registre de commerce bi dong lañ soxlawuñu sax NINEA. Bi ci topp bu fekkee ne ki demande étudiant la, wala tamit am kuy demande visa visiteur. Bi ci njëkk papier yi la: autorisation parentale. Autorisation parentale bu fekkee ne mineur la, moom lañ la koy laaj. Certificat de scolarité ak tamit sa inscription ci université bi,
plus tamit carte étudiant loolu tamit dañ koy wane. ba tey attestation de vacances scolaires luy wane ne actuellement yaa ngi en vacances. par exemple bu ñu la laajee autorisation parentale boobu mën a doon sax sa parent moo lay jël comme charge. comme nga nekk étudiant mën nga demander visa tourisme en Belgique wala d'ailleurs en Espagne Schengen te fekk ne boobu yoroo benn xaalis te da ngaa war a justifier ne kayit yii nii dañ la prendre en charge.